ngeen jëf diggante transporteur yi réew mi ak état bu Sénégal sur soit nee nañu lu la ci réer rek xool ko ci diggante Russie ak Ukraine fante siro damantey xef ti bantey tànk ak gitangaas gu rëy yéenekaay bi nee nañu fa la transporteur yi toll ak gouvernement bi grève générale illimité ci la transporteur yi jëm am ci ñoom transporteur yi ñu fas yéene yokk njëgu paas bi ndax nee nañu njëgu essence bi dafa yokk état bi ne leen du ci daal duñu seetaan kenn mu fi yokk ay paas ba mu jaral ko moom état bi mu mobiliser force de défense et sécurité yi jàll leen ci kaw transporteur yi ngir ku fi yokk paas takk der yi rëq sa ndigg waxtaanu muuma mooy li journal L'As gis ci diggante état bi ak ñi séq transport bi ci réew mi yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne intersyndical gi jaboote ñuy liggéey ci transport routier bi nee nañu suba ci talaata ji dañuy gaare seeni wata soobu ci ab grève illimité ba fekk état bi di leen wooy waxtaan ngir ñu wax ko li leen mitti transporteur yu aftu yi jël dogalop yokk paas bi ministre du transport di Mansour Faye nee na leen du ca dal ñu dali ci xët mu njëkk journal L'Info fekkaat fa xibaar ba li mu bind moo di grève générale bi transporteur yi di waajal suba ci talaata ji ngir ñaawlu mesures yi nga xam ne état bi jël na ko fan yi ci wàllu transport ci seen assemblée générale ba woon keroog fa lu ñu jëlee dogalop dem ci grève illimité li ko tàmbalee talaata ci minuit Alassane Ndoye bokk ci syndicat transporteurs yi ne ñu ci yéenekaay bi li waral ñol-ñol yi moo di état bi muy def waxtaan dafee bàyyi ñi ëpp doole ci wàllu transport bi dem di waxtaan ak ñoo xam ne minorité lañu ci transport au Sénégal góor a xuma doole ci ne ku ñu woo ci waxtaan ñu wuy si la ngir wax la ci ñu d'accord ak yi ñu d'accordul ci ñaar fukki mesures ak ñaar yu gouvernement bi jël lise ko gis ne yoon wi ñu jël bu ñu ko wàccul ci sooxel secteur transport bi ci la ñu jëm fa transporteur yi réew mi jëm Sud Quotidien nee nañu moo di ci grève générale li waral giitoo gi ci diggante transporteur ak état bi Sud nee nañu moo di ñaar fukki mesures ak ñaar yi gouvernement bi jël keroog ca jam ñaajo ngir régler secteur bi Le Quotidien nañu régulation googu état bi bëgg ci secteur transport bi moo ko nar a dugal ci gudda bu doon tali jamono ji Quotidien nee nañu état bi mi ngi ci digg embouteillage bi L'Observateur nañu état bi ak transporteurs yi mbëkkante nañu ci kaw tali bi état bi teg na ay mesiram transporteurs yi ne duñu ko dégg ba tax ñu fas yéene soobu ci grève bu amul àpp amit yeneen i transporteur mu di waa aftu yi ne dañuy yokk njëgu pass bi gouvernement bi ne ko fi yokk danañu ko diggaale ak yow grève illimité gi transporteurs yi di waajal L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne du transporteurs yi réew mi yëpp ñoo koy def nekk cadre unitaire des transports ànduñu ci ñu ànd daje ji ci journal La Tribune mi xëyee ci xëtam mu njëkk Abdoulaye Wilane porte-parole parti socialiste démb ci dimanche ji moom la ñu dalaloon ci RFM ci émission Grand Jury yéenekaay bi bind ne Abdoulaye Wilane àndul ci troisième candidature bu Macky Sall ci présidentielle yu 2024 yi nee na bu ñu sukkandikoo ci li constitution bu Sénégal bi wax moo di nit amul droit def ñetti mandat rawatina boo xasee ba am ñaari mandat kaddu Abdoulaye Wilane yi ci Grand Jury li ci Vox Populi jàngat moo di porte-parole parti socialiste bi taxañ na troisième candidature bu Macky Sall ba mu jekk sànni ko ca taal ba ni waa parti socialiste jàppee Macky Sall Walf Quotidien nee nañu moo di ko wàllum wi boole wuñu ko ci présidentielle yi 2024 yi parti socialiste conjugué na Macky Sall au passé qui présent ci xët mu njëkk Soleil national bu tay bi Aly Ngouille Ndiaye la ministre agriculture équipement rural ak souveraineté alimentaire ci waxtaan wi mu séq ak yéenekaay bi moom Aly Ngouille Ndiaye ma nga fay xamle ñetti téeméeri tracteur yu njiitu réew mi Macky Sall war a jot fanweeri fan ci weeru janvier keroog samedi fukki fan ak ñeent ci weeru janvier Soleil national nee nañu moom président national di Macky Sall ma nga woon ca Louga ca 59e édition bu ziara omarienne bi journal bi dellu si ak ñun ci kàddu yu seede yu rafet yi mu fa yëkkati moom njiitu réew mi jagleel ko xalifa bi la yéenekaay xëy ak ñun ci teeru bu rëy ba ñu ko fa teeru jagleel ko moom njiitu réew mi Macky Sall yéenekaay bi nañu maire bu Louga di Moustapha Diop moo def mobilisation bu mag génne askanu Louga gi yépp ñu dalal président teeru ko tatagal ko direct news di ko dëggal ci xëtamu njëkk li mu bind moo di bu président gisee mbooloo mu bari mu ko teeru ci Louga na ko sante maire ba Moustapha Diop ndax moo mobilisé njàmbur gi yépp réew mi yépp am nañu lu leen métti ci la xew ci Turquie la fa xew enquête dina kay nee nañu moo di benn étudiant Sénégal bu jigéen bu fa ay nit doon siifandoo viol collectif enquête mi ñu xibaar ni étudiant bi def bërëcc ci loxo yi ñu ko doon yekkataan mi ngi ñuy xamalit ne ki ne woon patron xale bu jigéen bi ak benn employé teg nañu leen loxo ba garde à vue leen ci Turquie mbir moomee ni ko enquête dina kay tuddee mooy une sordide affaire beneen affaire mu di mbirum Sweet Beauté am na lu ca yes mi ngi ci libération ubbil yéenekaay bi procureur bi journal bi nee nañu sàkku na ci doyen des juges ab mise en accusation ngir Ousmane Sonko ab mise en accusation ngir Ndeye Khady Ndiaye boole ci kit ñu yóbbu yëf yi ca kanamu chambre criminelle atte ko fa kii di Ousmane Sonko nag libération nee nañu mi ngi dànkaafu Ousmane Sonko nee na amul benn procureur wala benn juge bu nekk ci réew mi bu ko teree mën a doon candidat 2024.